ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi mbokki yéen bokkal yàlla ñu ngi delluwaat sant buur bi subhanahu wa taala mi am kattan ak coobare, buur bi subhanahu wa taala mi am sañ-sañ ak dogal, sañ-sañam ak dogalam ak kattanam ci la ñu may ñu teewaat fii ci barab bii di barabam, mbaaxam ak ngëneelam ci la ñu may ñuy noyyi te laajuñu benn facture ak benn duñ koy fay ci noyyi googu ñuy noyyi. mbokki jullit bi suñ borom moomee defal ñu ay cër am lu mu xañ ci ñun biir ñu dee fi ay cër defal ñu ay gët ñu koy xool ngir xool di xàmmee suñuy doom ak suñuy waajur ak suñuy activité yépp ñu koy xool di ko doxi am na ku ne suñu wet bi mu juddoo ba jot yàlla yi tey jii xamul lu adduna mel, xamul lu ay doomam mel, te noonu la ko borom bi nar a bàyyee ba mu woo ko mu wuy ji ko du mës a xam lu adduna mel. mbokk yi xanaa wu ñoo sant yàlla ñu ngi xàmmee njaboot gi te am na ko ci kàddu loo xàmmee njabootam ci kàddu yi ñuy waxee lay xamee bii mooy kan waaye du jëmm ndax gisul. ñoo ngi dox bi ñuy ñëw ñun ñëpp li ëpp ci ñun kenn wóobatul am na koo xamante ni amaana moom suñu biir ci bantam la ñu jàpp indi ko xanaa du sant yàlla ci kookee. mbokk yi ñaata ci ñun la ñuy romb mu kalax bu doy ni ñun wala mu kalax bu ñu mag mën ñoo jur yaramu neen ak yërëb neen lay def ci mbedd di dox ana ki ko teg loola ana ki ñu suturaal ba kenn du feeñ ci ñun ki futti kooko ci mbedd ba muy dox te yëgul ni moom futteeku na ak ñun ñi ñu solal ba yëg ne am na kuy futteeku xanaa ñun duñ xool ca kookee sant ci borom bi. mbokk yi liñ mën a sant yàlla te mat ko caa jaamuwaat wéeruwaat ci moom bari na mbokk yi. mbokk jullit yi buur bi subhanahu wa taala moomee ñoo ngi koy sant di ko jaajëfal ñu ngi ci bis bi njëkk ci saabaan muy baraxlu tombeeg aljuma yàlla nañu yàgg a fekkele ay saabaan waaye saabaan yàlla nañ ci may kàttanu waajtaayu weeru koor ñu waaje ko ñu ware indi weer yi mu fekk ñu ci ñu woor ko tam yàgg ñu fay fekk. mbokki jullit bi ñu julli ci nabi Mustafa yonent ci boobee di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jaajëfal di ñaan borom bi yokkul ñu ay maqaamaatam ca barzaq waaye di sant ak gërëm ak a jaajëfal saxaaba yam àndaloon jaay seen deret jaay seen alal ba lislaam yi si ci ñun. mbokk yi ñu ngi am bind bu ñuy fàttalante moom la imam Adama doon wax sànq yàlla yàlla sàmmal ni ko muy jóge nañ ñun ñëpp Kazu Rajab wala li ëpp ci ñun amoon nañu dem ci suñ biir Kazu Rajab màggali woon Cheikh Mouhamadinil Fadil muy gane addunaam. waa kooka ana lan la def ba tax ana lan la def ci dundam ba tax bu bisam bi yegsee am ñu bàyyi li nekkoon wuy di ko ndax dañuy dem rek dem kii nekk ci tànt bii kii nekk ci sëriñ bee kii dem ca barab ya ñu wàññeeku ñëwaat toog te duñ xam kooko ci lu mu nekkoon. nit lu muy dem di ko dëgmal war naa xam lu tax bu ci jógee war naa xam lu ci jële. Cheikh Mamadou Fadil du malaayika nit la woon ni ñun amoon cër yi mu am lu tax mu am li mu am ba tax ñu dagg ay paas fekk ji ko lu tax ñu toggoo ay coono tamit fekk ji ko lu tax ku am doom yenn saa yi xalaat aw turam jox ko kooka lu mu nekkoon ci lan la nekkoon ci boroomam la nekkoon dafa jaayoon dundam boroomam. mbokk yi Serigne Fadilou de way juróom bi ko meññ muy Seexul Xadiim da koo teel a wax adduna ni mu demee teel koo waajal nag dañu ko yow mii de boroomi mbir ngay doon ni ëllëg waaye na nga fexe ba bul wow falaa yaxrurka xiilu naas na nga fexe ba bul jamono dem mukk nga waru ci waxi nit ñi. mu ne ko ana nu ma nit ñi di wore mu ne ko daan la wax ñaari baat bëgg na koo jàpp waaye bu boobaa bul jàpp ñaari baat yi
danañ la wax yaa sayyidana wabna sayyidina danañ la wax yow sunu sang bi doomu sunu sang bi ñaari baat yooyu nag bu mu la tax a yëkkatiku ba tax laa ba la nga nekkoon muy bu la defee sang bëgg laa jàppee sang ak jàppale doomu sang bi bu mu tax nga yëg sa bopp mukk nga yëg ni ab sang nit a koy fàggu boppam sang gi gën sang gi du loo doon waaye moo lëkk loo jëfal sa bopp ni ko nag nan lay teel a wax bi la bul di tiitaroo sa bàyyi fi def nangam baa sa bàyyi fi wax nangam wala say bàyyi fi def nangam say dijaay fi def nangam noonu la ko tuddee say bàyyi ca waa Mbàkke bu leen di tiitaroo ba fàtte sa bopp say dijaay ci waa Mbusoo bi bu leen di tiitaroo ba fàtte sa bopp Faadilu Mbàkke yëgal ni bu ku dugg ci bàmmeel say jëfi bopp la fay fekk waaye du jëfi dijaay du jëfi bàyyi lii sëriñ bee koy bind sëriñ bi moo koy bind di ko wax ak moom ni ko jëfi bàyyi yesant Mbàkke di say bàyyi ndaw ak jëfi Mbusoo bége di say dijaay taxul nag bu duggee ci bàmmeel loolu tax laa mën a jàpp laa fil a'maali wal aqwaal bul sukkandiku ci bàyyi ndaw yi la du jëf bul sukkandiku ci dijaay yi la du jëf nang la yëgal ni askan mu baax lu mu baax bu jikko yi ñette nekk rafetul askan woowa teggeetul dara mbaaxu deret ak mbaaxu askan nee na jikko ji rafet koy gunge sarafal a'raq yaxtaaj ila sarafil aqlaq bu askan baaxee lu askan wa baax na ngeen ko sàmmee jikko ju rafet ni ko yitte de mooy teraanga yitte de mooy tedd nga yitte mooy sang ñii ñu lay tuddal muy waa Mbusoo beeg Mbàkke ci yitte lan jaar ba jàppe fexee la am yitte taraxasaay kon wux ko mu toog di xool la bàyyeen dafa ci maamam ak i nijaayam waaye dañu ko ñoo ne yitte leen jàllale c'est bon ba laxasaayu wuti yitte lii Sëriñ Tuubaa ko wax ni ko lu la nit ñi mën di wax bul sukkandiku lu dul ci li nga def wala tattakil illa ala ma fa'alta bul sukkandiku lu dul li nga def te nga yëg ni kat tedd nga kenn du ko jële ci askan tedd nga yàlla ci yëkkatiku sa yitte jëm ci borom bi ci koy amee fan la tëjee leetar bi yëgal ni bu buftu bi walee kenn dootul xam ban askan la nit bokk aw askan fii ci adduna lañ koy bàyyi xel waaye bu yàlla taxawee ci kanam suñu borom bu jaam bi taxawee ci kanamu yàlla xamatul aw askan ab jaam la xam fa isa nufiqa fi suur fala ansaara baynahum yawma isin wala yatasaalu mbokk yi xoolal dénkaay bu réy bi suñuy jàngalekat ñu bari du ñu jàngal lii ci waajtaay Kazu Rajab te sëriñ bi moo ko doon yàpp sëriñ Fadil di ko wax ni ko adduna danga fee ñëw pour jëf waaye ñëwoo fi pour tiitroo baay yu baax ak ndey yu baax mbokk yi Cheikh Mouhamadou Fadil waajtaay boobu nag yóbbu na ko ay jikko nekk ci moom yu mataroy mooy ku amoon ñeewantu la ak yërmaale waaye ku amoon suturu la waaye ku yaatoon ak dëgg la taxañoo ku tabee la woon lool waaye ku woyofoon la tamit lool daan na jëfandikoo laaye ji suñu borom nga wax yonante bi na nga wàcce sa daraja ci ginnaaw ñi la topp waqfid janaahaka liman ittabaaka min al muminin Cheikh Mouhamadou Fadil naka noonu dees na ko jàngat jéem koo roy ci nim doon jëflante ak i mbokkam li ci jiitu mooy nim jëflante mooy juróom baayam da koo tarbiyewu ba baayam gërëm ko wàcce ko tarbiyewu mun ta weesu ak mu jot boo bàyyee ba mbay ma ñor nga bind kaamil boo rek mbay ma bu gaayee yanoo mbay ma ba cëppeel sàq ya ba riime sàq yëpp ci kanamu sëriñ bi ca saako ya ko def bu noppee ni ko kaamil bi moo bokk ci mbay mi dunge ko nga xam ne mbay mi ngay jébbale day ànd ak kaamil boo bind loolu bàyyi da ko doon defal ba bàyyi gërëm ko ca loola te loolu sax fekk na ngërëm am na bari yegg ko ci tarbiya ba mu sañ ci dëkk bi di wax ndindi mbokk yi foofu tamit mu mat a taxaw tuuti Serigne Fadilu ñaata at la am bi muy góor ndindi di ko sanc ñaar fukki at ak juróom 25 ans ci la sanc ndindi Cheikh Moustapha Sëñ Modou Moustapha 25 ans yu teg tuuti la sanc ci Tindóodi dëkk bii di wax Husnul Maab
muy tindoo gi kenn ci ñoom ñaar amul 26 ans bi muy am dëkk di yilif mbooloo di gasu teen di samp kër di jubbanti ak liggéey ci 25 ans lañ ko def. ana ñu ñun kon ana ñu ñun ñaar fukki at ak juróom ci la nekk responsable yu yor ab dëkk moomu dëkk gor dëkk moom ci ñaar fukki at ak juróom ana ñu ñun ana ñu ñun ci yitte ana ñu ñun ci yitte ana ñu ñun ci yitte ñii kenn du dem ci ñoom rek ñëw te doo jàngat ba moo taxoon ñu ne ci liñ ne li am jaar ba am li ñu am il faut ñu xool ñaar fukki at ak juróom ci la góor yi dëkk ak ñu dëkk ana ni ñun am na ko am ñaar fukki at ak juróom moom waxu lu jëm ci takk soxna ba yor kër moom xale la jàppe boppam mbokk yi diggante na ci mbokkam tamit lépp parafetoon doy na ci sëkk tegtal ak taawam Serigne Modou Moustapha la ko tudde muy sëñ Modou Moussa Dieng yemu ca sëñ Modou Moustapha dëkk bi njëkk a am keroog bi ñu ko goree ba noppi Serigne Fadil ñëw ca jeexitalu gor ba dañu ko gor bi jeex na waaye tur bi nag yaa koy tànn yaay xam nu ñuy tudde dëkk bii di gor man Moustapha gor laa ci am waaye tur ba nag yow Fadil yaa ko yor ak ànd ko rafet ak ci mbokk kon ñi màgg woon Kazu Rajab ana seeni mag naka la ñuy jëflanteeg seeni mag duñ dem rek ñëw bu jëflante woon ak magam ci ñàgg-ñàgg bu ñagas mag ja du ko jox loo aw tu dëkk du ko yëgal sax waaye dafa rafetal doxin ma ba mu ratax moo tax mu ni ko góor naa ba àggal waaye tuba yaa ko yor keroog la Cheikh Amadou Fadil taxaw ca digg péncum Taif woy fa ñaari béy ni yaa taifan yassa nawaiba dahrihi lus bil xadimil Mustafa bi Taif yow mi doon wër ku baax say boo nga ñëw Taif da nga ci fekk xalifatu xaadimu rasul fii ci Taif sëñ Modou Moustapha jël bayit bi fi mu commencé fi mu daamoo ni ko kon Taifa mook bayit la way commencé ko yaa Taif daanele ko Taif ñu ni kon Taifa mook waaye loola ñaari mag ak rakk ju juboo te déggoo moo ko sax noonu la rafetale tamit diggante ak Cheikh Mamadou Bachir kadalik Serigne Bassirou ñu bari nañu wax junni ñu naan ko bas baatu bas boobu ñu tuddee junni dañuy wax ci histoire ci Serigne Fadilou la jógee ñu ngi Serigne Fadil Cheikh Mamadou Bachir dafa jaayante woon ak moom saa yu ko dee réew jox ko ab junni loolu la jaayante woon du nuyoo moom loxo mukk te jox ko junni mujj gi bu toogee te amul xaalis danaan xanaa Bachir dafay jaaratu ba ma am bas Bachir dafay gëj a jaar ba ma am bas ci loolu lañ jaar ba tur woowee ñu koy tudde bas moom junni boobee loolu tamit ak rafetal mënu ko wees mbokk yi ñii ñu demoon kon ñii ñuy barkeelu ci ñoom naka doone diggante mbooleen magam yëpp dëkkam bii ñuy wax naylul maram bi mu ko goree ba àggal tamit la ko Cheikh Moustapha defoon rek la def Cheikh Abdoulaye dafa góor naylul maram ba àggal Cheikh Abdoulaye ñëw fa mu ni ko dëkk bi de góor nan ko waaye amagul tur Cheikh Abdoulaye taxaw daal di ko tuddee naa ko naylul maram dëkk bi ba léegi naylul maram kon loola am mbokk la bu àndoon bennoo woon ñu ko doon rafetal ñoom ci seen biir waaye ñun du ñu jàngal lu muy fi taxaw rek ak i kéemaan kenn du ko roy ndax kenn mënu ko kéemaan may bi yàlla la kenn du ko jàngal nit ñi li ñuy jàngale mooy jikko yi ak jëflante yi ndax ñu xam ne ñii ay royukaay la te am na ñii tamit ay nit lañ comme ñun dañ nekk nit li ñu am mooy dañoo nekk royukaay yu am jikko yu rafet yu màgg ak yitte ju kawe ñu war leen a roy ci loola waaye tamit fi may daal ne sama kàddu Cheikh Mamadou Fadil li muy jàmbaare ci def yitte dafa am ndey di ko gunge am ndey di ko laytaayal am ndey di ko waajalal kër way juróom ndax way juróom nag jàng ci histoire muy soxna aw busu jigéen bu ñu jox wareefu jigéen ba àggal mu njëkkati wareefu jigéen googee muy xaalis bu ñu ko jox muy wareefu jigéen takk ko ak leneen ñu jox ko Serigne Touba ni ko jox naa la ko hadiya séqumaa yow wareef njaboot bu barke laa fi sàkku si
alal lañ ko jox alal bi mu moomal boppam mu lekk mu jëlaat ko joxaat ko addiyee ci commencement njëlbeenu këram mbokk yi loolu ak waajtaay la gum waajal ngir xam ne kër gii kër bu ñuy fàggoo barke la foofa la jaar ba li am tey jii lépp am ci moom kon yitte ji ndayal def kooku jigéen ñee ko moom waaye yitte ji suñ faatu def ci wëy juróom ko def ko ci ay mbokkam ñun ñoo ko moom kon ñun ñëpp nañ àndandoo xam ne ab royukaay lañ tegoon suñu kanam ñu koy roy waaye du ku ni yéemoo ko fi tax du ku ni yéemu ak a fi tax ku ni xool kenn ku ne lan ca mën a roy nga roy ko ca te jéem a xool noo def ba jikko jooju ne ci yow bu Kazu Rajab ñëwee déwén nga boole jëlaat beneen bu Kazu Rajab ñëwaatee nga jëlaat beneen bu Kazu Rajab ñëwaatee nga jëlaat beneen bu yàggee nga dem faadilu am faadil mu taxaw ci jikko moo gën faadil mu taxaw ci ak tur طوي لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله ودمرا كل اعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكه ونجنا من بلايا الدهر يا الله وآفة عاهة محصة محل زلزلة شدة وفقر يا الله إهانة غلة مع ذلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله